mbokk yi bokkal yàlla ñu ngi sant buur bi subhanahu wa taala buur bi nga xamante ni moo ñu gindi moo ñu xamal lu ñuy jariñ ràññeeleel ñu lu ñuy lor buur bi nga xamante ni yayoo naa sant mata gërëm lool moo ñu xàmmeloo wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen buur bi nga xamante ni mat naa sant buur boobee de bu ko ñépp ma ree sant war koo gërëm ña ca gën a yay te gën caa jige mooy doomu aadama teral na ko ci ni muy ganee àdduna teral na ko ci ni muy dunde ba àgg ci teral ko bu faatoo kenn du ko sànni waaye dañ koy robbi ki lay suturaal jox la yére yow muura say awra ak xel moo ko mën a saytoo suturaal la ci dund nga am loolee te am ay doomi aadama wala ay mbindéef ni yow di ay bayyima seeni yaram di feeñ ci biti seeni xawra di feeñ ci biti te moyuñu yàlla lu tax ñu mel noona jaamu woo yàlla jaamu gu tax ñu war laa defal loola kon ñun ñu mat a sant lan ñu mat a gërëm lan sant buur bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni bu ko ñépp waree sant ñi ko war a gën a bàyyi xel mooy jigéen ñi sunu wayjur yi jigéen am na lu góor amut te du ko am ba ilal abad jigéen malaaka di dugg ci biiram saa yu wannee ab lor yàlla dana yebal malaayika mu jóge asamaan ñëw dugg ci biiru ndaw si indi ruu gi te jigéen gaa ngay nelaw malaaka ba yàqul dara ci nelawam jigéen gaa ngay togg malaaka ba yàqul dara ca togg ga jigéen gaa ngay doxi te malaaka ba yàqul dara ca dox ga te mu ngi ci biir bi mu ngi liir bi di joxe ak ruux ak di bind wërsëg di bind ab ñaata yoon la kon malaaka di dugg ci biiru jigéen mooy ñaata doom la jigéen gi am ëmb bu mu mës a ëmb rek yàlla yebal na fa malaayika loolu góor amu ko te du ko mës a am kon kooku moo war a gën a bàyyi xel boroomam subhanahu wa taala ki yàlla jagleel malaaka di jóge ci moom directement ci aalamul arwaax def directement ci biiru jigéen kon li ko borom bi may bari na lool waaye ndax loola bàyyi na ci xel yàlla bu malaaka bay ñëw nag fekk ko ci lu neexul borom bi mara day taali kon buur boobee ku mat a sant la ku mat a gërëm la mbokk yi